Salam gars, ici MHD Pro Max. Tey nag dañuy ñëw wax na lañu booster Gabriel Batistuta sur eFootball mobile sama gars yi. Bu leen fàtte ngeen activer cloche de notification, ngeen abonné sama gars yi, ngeen bind ci commentaire ban joueur inshallah lay def booster, wala ngeen bind seen xalaat ci commentaire sama gars yi. Léegi nag dañuy ñëw pour booster Gabriel Batistuta. Léegi dañuy dugg ci place performance moom ñu xool ko moom la mooy linéam quoi. Boo leen xoolee moom instinct attaquant mooy Boston ma. Léegi dañuy dugg ci Gabriel Batistuta ñu dem ci place bi ñu bind Boston. Léegi dañuy dugg foo xool foofu performance yi, ay passe, ay lob, ay technique comme genre yooyu quoi, agilité, physique, tout cela. Léegi après ñu dem place Boston. Léegi bu ñu demee place Boston ñu bës spécifique ñu bind 100 quoi. Léegi dañuy dem foofu ñu xool instinct attaquant. Léegi instinct attaquant mu ngi noonu mooy noonu di ko tapoter foofu la quoi. Léegi dañuy xool information yi, wala xoolee information ay tàggal, ay dégagement, lii yëpp mën na ko def quoi sama gars yi. Léegi dañuy génn après ñu def procédé, après ñu bës 100 yi. gars mu ngi noonu créé na benn booster bu ñu tudd instinct attaquant. gars mu ngi noonu sama gars yi, bul fàtte nga abonné, nga like, nga partage, nga activer cloche de notification pour que benn vidéo moom dugalee ci YouTube yaa ngi gën a jot incha allah. sama gars yi Batistuta mu ngi noonu may tapoter moom 104 la ba léegi. sama vidéo TikTok wane ma woon na la ñuy defee ba indi Batistuta 105. léegi ba ñëw ngeen sama chaîne YouTube mun naa leen génnee Batistuta 105 sama gars yi. léegi dañuy dem progression des jeux, après ñu bës action, après réinitialiser. léegi ci kaw dañuy def 8, après ci polo bi ñu def 5, troisième bi ñu def 12, 9, 10, 11, 12. léegi ci suuf ñu def 4, 5, 6, 7, 8. léegi ñu def 8 ci suuf ñu def 5 sama gars yi. mu ngi noonu lii boo ko activer rek dina am 105 sama gars yi. bul fàtte ngeen abonné, ngeen like, ngeen partage. mu ngi noonu sama gars yi, Batistuta mu ngi noonu 105. ça marche avec Xavi Alonso sama gars yi. bu nekkee da nga am beneen coach nga bind ko ci commentaire bi, incha allah dinaa ci def vidéo sama gars yi. jaajëf.